بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. jërëjëf Cheikh bu Mouhamed Gueye Baye bu Gueye macha allah njàngin mi sell na rafet na yal na la yàlla barkeel def la it ngay magu diine magi lislaam waaye booleel si ahlul quran wa xaasatihi ci barke alquran. mbokk yi nga xamante ni yéenay topp seen chaîne YouTube Ndiassane TV ñu dellu si di leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax fas yéene ànd ak yéen ci dégtal leen aaya yu sell yooyu di wax suñu boroom subhanahu wa taala. ku dégg yàlla ni lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi suñu boroom di wax ci aaya ni man yàlla maa moom li ci kaw asamaan waaye maa moom li ci kaw suuf. nguuru asamaan ak nguuru suuf man yàlla maa ko moom maa fay dogalit waaye wa in tubdu ma fi anfusikum su ngeen di génne di feeñal li nekk seen jëmm li nekk seen biiri xol seeni dënn aw tuxfuuhu wala ngeen di ko nëbbu yuxaasibkum bi allah suñu borom subhanahu wa taala dina ko jël daal di koy calculer waaye it daal leen koy xisaab maanaam daal lay waxal ni kat yow nit ki yaa jëf lii yow doomu aadama yow yaa jëf nangam ak nangam nëbboon naa ko ci àddina waaye fii yawmal qiyaam kat dama la koy wax ni la lii ak lii ak lii yow yaa ko jëf waaye it fa yaxfiru liman yashaaw boobaa kat man yàlla may jéggal ku ma neex waaye it wa yuadibu man yashaaw man yàlla may mbugal it ku ma neex wallahu ala kulli shay'in qadir yàlla kat mooy aji kattan gi mooy borom kattan gi moo gën a ëpp ñëpp kattan. ay yu mel ni bari na si alquran soo demee si suuratu ali imran suñu borom mi ngi fay wax naan qul in tuxfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamhu llahu wa ya'lamu ma fi samawati ma fi l ard wallahu ala kulli shay'in qadir. waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon
kàddu goo xamante ni ñëpp la jëm mu ni waxal ni li nekk seen biiri dënn su ngeen ko nëbbee wala ngeen feeñal ko man yàlla subhanahu wa taala xam naa ko xam naa li nekk ci kaw asamaan waaye xam li nekk ci kaw ak ci biir suuf it waaye it wallahu ala kulli shay'in qadir yàlla kat moom mooy borom kàttan gi ci lépp ci bépp mbir ci surat taha mu ni yaalamu sirra wa axfa yàlla kat moom moo xam li nëbbu waaye it moom moo xam li nga xamante ni moom moo feeñ ci aaya bi soo demee si kutubu sunan yi maanaam ku téere yi nga xamante ni dafay indi sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ci mel ni musnad imam ahmed waaye lu ci mel ni it sahih bukhari muwatta ak kutubu sitta yi daal ci gàttal ñu ngi fay indi ni ba suñu borom subhanahu wa taala wàccee aaya bi lillahi ma fi samawat ma fi l ardi ba wallahu ala kulli shay'in qadir dafa tiital ñi nga xamante ne ñoom ñooy saxaaba yi mu tiit lool daal di jax-jaxal seeni xel ak seeni xol ñu ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk daal di ñëw si yonent bi ñu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kullifna min al a'mal ma nutiq ñun kat suñu borom wàccel nañu sharia goo xamante ni kat mën nañu kaa jëfe suñuy kémtulaay kàttan muy julli ak woor ak jihaad waaye it ak li nga xamante ni moom mooy saraxe ak i azakaak yu demee noonu waaye wàcc suñu yàlla daal di wàcc si yow aaya goo xamante ni kat su atte gi desee it bu boobaa dina metti si ñun lool ñun kat duñ ko mën a jëfee fa qaalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan aturiduna an taqulu kama qaala ahlul kitaabayni ndax da ngeen a bëgg a wax comme ni borom ñaari téere yi wax mu jublu si yahudi ak nasaraan yi lan lañ waxoon ba suñu borom subhanahu wa taala wàccee si ñoom lenn si sharia pour ñu jëfee ko dañ ne kat sami'na dégg nañ la yow yàlla waaye nag asayna mooy nañ la daal ni dégg nañ li nga wax comprendre nañ ko xam nañ ko waaye kat dañ koy mooy duñ ko jëfee ndax da ngeen a bëgg a wax loolu qulu sami'na wa ataana wax leen dégg nañ kat waaye wax leen ki dinañ ko topp dinañ ko jëfee waaye teg leen ci ne ghufranaka rabbana wa ilayka masir teg leen ci kat ñun yàlla ñu ngi lay jéggalu waaye kat suñu jubluwaay suñu jëmukaay lépp mi ngi jëm si yow yàlla subhanahu wa taala ba nga xamante ni saxaaba yi nangu nañ loolu daal di seeni bakkan nangu nañ ndigal loolu ni kan mën nañ kaa jëfe yàlla ci yërmandeem nga ndax kat yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yàlla wax man yàlla kat dama bëgg di leen yombalal diine ji ak ngeen koy jëfee seen kémtulaay kàttan waaye bëgguma jafeel ci yéen mu daal di wàcce beneen aaya day ginnaaw bañ ko demee mu ne amana rasulu yonente bi kat sallallahu alayhi wa sallam gëm na li ñu wàcce ci moom mooy alquran ak sharia bi yëpp yonente bi gëm na ko waaye wal muminuuna ñi nga xamante ni gëm nañ yàlla kullun amana billah ñoom ñëpp gëm nañ yàlla wa malaikati gëm nañ ay malaakaam it wa kutubihi gëm nañ ay téeréem it bépp téere bi suñu borom subhanahu wa taala musa wàcce jullit yi gëm nañ ko wa rusuli gëm nañ bépp yonente googu xamante ni suñu borom subhanahu wa taala yónni woon na yi ñu xam ak yi ñu xamul yi tudd si alquran ak yi ñu tuddul si alquran jullit yi gëm nañ ko bokk ñoog ñi nga xamante ni kat nasaraan yi nga xamante ni gëm nañ Isa te gëmuñu Muusa gëmuñu yonent bi waaye bokk ñoog yahudi muy juif yi nga xamante ni gëm nañu Muusa waaye gëmuñu Isa gëmuñu ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun jullit ñi kat dañ naan la nufarriqu bayna ahadin min rusuli ñun kat dañu teqale si diggante yonent yi doonte nag yonent yi dañoo gënante seen biir ndaxte kat tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd la yàlla wax ci surat al-baqara yonent yi kat dañ leen gënale ñenn ñi ñoo gën ñenn ñi waaye julli ñi teewul ci biir gënale googu yëpp dañooy gëm yëpp laa teg ci ni laa nufarriqu bayna ahadin min rusul ñun kat dañu teqale kenn si diggante yonent yi nu ñu gëm ñi daal di bàyyi ñi waaye du qaalu jullit yi kat daal ni saxaaba yi daal koy wax ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sami'na dégg nañ wa ataana topp lañ na yow yàlla si li nga xamante ni wàcce nga ko waaye ci li nga xamante ni digal nga ñu ko kat dañ la si topp suñu kéemtalaay kàttan ghufranaka yow yàlla ñi ngi lay jéggalu di tuub bi jëm si yow rabbana yow suñu boroom ilayka kat ci yow almasir suñu jublukaay ak suñu jëmukaay foofu la jëm ba nga xamante ni saxaaba yi wax nañ loolu suñu borom subhanahu wa taala daal di wàccewaat tegaat ci beneen ay ni laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha man yàlla kat duma teg bakkanuk doomu aadama lu dul daf kaa mën ci aaya bi muy lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi
ñenn ci borom xam-xam mufassirin yi ñu si mel ni ibnu abbas abdullah ibnu mas'ud ak ndongay ibnu abbas ñoom mujahid ak ñu demee noonu ñu ni kat aaya bi dañ kaa nasax maanaam dañoo supprimer atteg aaya bi dañu kaa dindi dañ kaa teggil jullit yi liñ ko aaya biñ ko teggee muy laa yukallifu llaahu nafsan illa wus'aha ba nga xamante ni mbir mi diis na si jullit suñu borom daf kaa oyofal daal leen koy teggil daal ciy teg laa yukallifu llaahu nafsan illa wus'aha man yàlla kat duma teg bakkan lu dul lu ma mën waaye ñu si bari ci borom xam-xam it tafsiri ba tey ñu si riwaaya goo xamante ni ibnu abbas solo na ko mu ni aaya bi atteem dafay des ba tey effacé wuñ ko waaye it ci yan jëf la jëm muy jëf yi nga xamante ni kat nit ki daf koy di jiixi jaaxe si xelam ni daf koy def te mu nekk loo xamante ni du lu baax waaye jëfu ko su yowmal qiyaamee suñu boroom daf naan ko yow jaam bi ndax jëfoo woon sàngam ak sàngam wala bëggoo woon jëf sàngam ak sàngam lii ak lii ak lii par exemple ndax naroo woon a njaalo wala ndax naroo woon a sàcc nangam waaye ndax naroo woon a naan sàngara jour sàngam ak nangam jullit bi ne ko aha kay suñu borom subhanahu wa taala aha kay mu ni ko suturaal naa la ci suturaal naa la si àdduna man tey maa lay suturaal fii tamit daal la koy jéggal waaye ñi nga xamante ni moom mooy munafiqin yi muy naafiq yi ak ñi gëmul woon yàlla dafay woote ci kaw ala laanatullahi ala alkaadibin ci beneen aaya ba mu ni haulaa alladina kadabu ala rabbihim ala laanatullahi ala alzalimin ñii kat ñoom ñoo weddi woon yàlla weddi ay ndénkaaneem ak i digleem mbugal kat akub toroxte ñeel na ñi nga xamante ni ñooy way tooñkat yi lu mel noonu Hasan al Basri wax na ko ak ki nga xamante ni moom mooy Abdullahi ibnu Abbas ak ki nga xamante ni moom mooy ibnu Omar ba nga xamante ni ca soo demee ca Sahih Muslim ibnu Omar da doon wër kaaba gi benn bis ànd ak ñenn ci way taabiin yi nga xamante ni toppoon nay sahaaba yi ñu ni ko kat yow ibnu Omar lan ngay wax ci déyante gi nga xamante ni dafay am ci diggante yàlla subhanahu wa taala ak jaamam ñi yowmal qiyaam mu ni kat ibnu Omar ni dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni suñu borom yowmal qiyaam dafay jege jaamam gi gëm yàlla ki ko gëmoon yadnul mu'min min rabbihi ki nga xamante ni moom mooy ki gëm yàlla dafay jege suñu borom subhanahu wa taala hatta yada alayhi kanafahu ba nga xamante ni jege na ko lool sax fa yuqarriruhu bi dunubihi mu ni kat ndax yow yaa jëfoon nangam ak nangam wala yow yaa bëggoon a jëf nangam ak nangam mu ni ko aha kay suñu boroom ñaari yoon mu ni ba mu limal ko li nga xamante ni jëfoon na ko yëpp wala li doon jax-jax ci biir xolam ci ñaawteef mu bëgg kaa jëf mu ni kat fa inni qad satartuha alayka fi dunya man kat suturwal noon na la si àdduna ba nga xamante ni malaaka yi binduñu ko waaye doomu aadama yi gisuñu ko wa ana aghfiruha laka al yawma man yàlla maa ngi la koy jéggal tey maa ngi lay jéggal sa bàkkaaru tey su noonee loolu moo tax soo demee si tafsiru tabari ak tafsir ki nga xamante ni moom mooy al-Qurtubi nee nañ kat aaya bi kon nasaxuñ ko waaye attem dafay des ba tey waaye suñu boroom su la xisaabee tekkiwul ni su la xisaabee calculer la sa jëf yooyu tekkiwul ni daf la koy mbugal mën na laa xisaab ba pare daal la koy jéggal waaye su fekkee ni naafiq yi ak bokkaalekat yi su leen xisaabee ba pare daf leeni mbugal ba nga xamante ni saxaaba yi wax nañu yonent bi suñu borom subhanahu wa taala daat si tegaat ni laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha yàlla kat du teg bakkanu doomu aadama gi loo xamante ni mënu ko waaye lu mu mën rek moom la koy teg maanaam sharia bi muy diinal islam bi suñu borom teguñu si loo xamante ni kat suñu bakkan mënu ko waaye loo xamante ni lu ñu mën la ñuy teg loolu moom moo tax ñenn ñi kat ni aaya bi dafa nasaxle waaye ci li gën a wér atteem dafay des waaye teewul ni tekkiwul ni maanaam yawmal qiyaam suñu borom attee ci loolu def ñu suy mbugalee suñ mën nañoo atte ba pare daal ñuy jéggal mu ni laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa yàlla kat du teg bakkan lu mu mënul waaye lahaa maa kasabat bakkan gu nekk la mu liggéey ci lu baax moom lañ lay fay yawmal qiyaam wa alayhaa maa kasabat lu mu jëf ci lu bon it ci ñaawteef suñu boroom subhaanahu wa taala moom la lay fay waaye suñu boroom daal di digal jaami ni nañ ko ñaan jéggalu ko moom mu ni rabbana wax leen yow yàlla suñu boroom laa tu'aaxidnaa in nasiinaa bu ñu jàppee bu ñu mbugalee li nga xamante ni kat jëf nañ ko ci fàtte ñu bàyyi farata goo xamante ni dañ caa waroon a def jëfuñu ko daal di koy fàtte
bañ kaa jëf waaye it aw axtaana wala ñu daal di juum daal di war a jëf lenn jëfuñu ko waaye daal di juum daal di def loo xamante ni waruñu kaa def wala ñu bañ kaa xam sax daal di koy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo demee sahih muslim mu ni suñu borom subhanahu wa taala kat ba jullit ñi waxee lii wala su jullit bi waxee lii kat dana qad faaltu man yàlla jëfe naa loolu nangul naa la sa ñaan googu ni dinaa la jéggal soo jëfee loo xamante ni ci fàtte wala ci ñàkk tayeef man yàlla jéggal naa la ko mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen xadis ni inna allaha wada an ummati alxata wa nisyan wa mastukrihu alayhi yàlla ka teggil na sama xeet loo xamante ni dañ kaa jëf si njuumte wala ñu jëf ko te fàtte wala loo xamante ni dañ leen see forcé ñu forcé la nga naan sàngara suñu borom du la ko jàppee loolu wala nga daal di juum wala nga fàtte daal di jëf loo xamante ni suñu borom daf la kaa tere yàlla daf la koy jéggal waaye loo jëf te tay ko nag daf la koy bindal ak bàkkaar mu teg si ni rabbana yow suñu borom wala taxmil alayna isran yow yàlla kat bu ñu teg atte yoo xamante ni ci sharia atte yoo xamante ni kat mënuñu kaa jëfe kama xamaltahu ala alladina min qablina comme ni nga wàcce woon ay atte sharia yoo xamante ni kat ñi ñu jiitu woon mënuñu kaa jëfe suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daani suñu borom kat nee na waaw qad faaltu jëf naa loolu nangul naa leen ñaan googu mu teg ci ne rabbana yow suñu borom wala taxmilna ma la taqata lana bi yow yàlla kat bu ñu teg loo xamante ni mënuñu ko waaye waafu anna jéggal ñu li nga xamante ni ñu ngi koy jëf suñu digganteeg yow ci ay bàkkaar ci ay ñaawteef yow yàlla jéggal ñu ko waxfir lana te nga jëllale it loo xamante ni jëf nañ ko si digganteeg doomu aadama yi nga daal di jéggal ñu ko jéggale ko bu ko siiwal bu ko génn nit ñi daal di koy xam suturaal ñu ci jëfi ñaaw warxam naa te ñu yërëm ci loo xamante ni kat jëf nañ ko si ay bàkkaar loolu moom moo tax borom xam-xam ni kat ki nga xamante ni dafay jëfi bàkkaar dafay aajowoo ñetti mbir dafay aajowoo suñu borom subhanahu wa taala daal di koy jéggal su ko jéggaloo waaye it aajowoo yàlla daal di koy suturaal ndaxte ku yàlla weer su nga daal di weeru te ku weeru nga daal di tuuti si kanamu doomu aadama yi doomu aadama mën naa jëf lu nekk ci ñaawteef su ko yàlla weere rek mu daal di weeru dootul tekki dara ci doomu aadama yi waaye nit ki su jëfee bàkkaar dafay aajowoo yàlla jéggal ko bàkkaar googu su ko jéggaloo waaye yàlla suturaal ko ñetteel boobu kat mooy yàlla defal ko tawfiq ba dootul delluwaat ci bàkkaar googu nga xamante ni jëf na ko mu teg ci ne anta mawlaana yow yàlla yow yaay ki ñu yilif yow yaay suñu buur suñu xéewal ak suñu lépp ci yow la nekk yow suñu ngañ ak suñu ndam it ci yow la nekk wakiilu nañ ci yow dénk nañ la suñu bopp si yow la ñuy sàkkoo akum ndimbal it fansurna alal qawmil kafirin yow yàlla kat defal ñu akum ndimbal akum ngañaay akum ndam ci way gëmadi yàlla yi ci yéefar yi defal ñu ak ndam si képp koo xamante ni gëmul yàlla Abdullah ibn Abbas ni yonent bi nee na kat suñu borom nee na naam jëfe naa loolu nangul naa leen ñaan googu kon saa su nekk su fekkee ni jullit ñi ngi tegu ci yoon siraatul mustaqim yàlla dina leen dimbale ci kaw ñi nga xamante ni moom mooy way gëmadi yàlla yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari aay yi nga xamante ni moom la suñu borom tëjee suratul baqara mu wax ci ay njëriñ yoo xamante ni mi ngi ci mu ne képp koo xamante ni jàng nga ñaari aay yi mujj ci suratul baqara suñu borom dina la aar ñaari kat doy na la ci guddi googu dina la aar waaye defal la ak kaaraange yonent bi wax ni kat jox nañ ma loo xamante ni kat joxuñu ko ñama jiitu woon mu nekk koo xam loo xamante ne ak richesse la ak koom la muy xawaat ci mu suratul baqara tëju jeexalukaayu suratul baqara muy amana rasulu ba keroog fansurna ala alqawmi alkafirin ci beneen xadis loo xamante ni muslim solo na ko mu ni kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu riñaanee kat yàlla jox na ko fa ñett jox na ko fa julli juróomi waaye jox na ko fa kat ni ko sa xeet képp koo xamante ni mi ngi may jaamu te duma bokkaale dinaa la jéggal yawmal qiyaam waaye jox ko fa it li nga xamante ni moom mooy jeexukaayu suratul baqara muy amana rasulu bi fansurna ala alqawmi alkafirin mu nekk loo xamante ni yu ama am njëriñ la ci koo xamante ni saxoo nga di ko jàng guddi gu nekk
kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ci seen tafsiru Quran yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp di nuyu ak di ziar di jaajëfal bu baax a baax waa chaîne YouTube Ndiassane TV voix et voix des Khadres wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bismillahi rrahmani rrahim. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.